suñu borom bi ñu waxtaanee tudd ñaari baati seede yi jaar ci julli wax asaka wax jihaad koor def na ci koor war nañ ko waxtaane ndax moom sax ci la ñu nekk koor buñ seetee ne at mi nga xam ne ci la ko yàlla farataal mooy at mi ñu farataal asaka kon asaka yaram la nit ki bu dundee di lekk di naan na mu ko neexee fukki weer ak benn leen ci def mu jox ko boromam mu génne ko ci dundam koor nag ay njëriñam bari boo xam ne mënees ko xiyaas buñ tàmbalee ci ne doomu aadama am na deret ji ñuul joo xam ne day dugg xolam deret jooju ñu nit ci gën a nekk ndaw wala mu gën a bari deret la deret jooju di gën a bari te day muur xolam te deret jooju noonu leer la leeru yàlla koor nag daf koy woyofal ci kaw bu fekkee ne nit ki def na koor ni ware koor daañu wax ne ñetti xeeti koorin la am na façon koor woo xam ne nit ñi nga xam ne gëm nañu yàlla amuñu xam-xam góorgóorlu wuñu xëruñu ci yàlla li ñu dañuy def rek ngir war na leen rek gis ne nit ñi di ko def ñu di ko def mooy seen koor moo di bàyyi lekk bàyyi naan suba ba jant so kooku yonente bi sallallahu alayhi wasallam am na ñu ci wax ndax neewoon na képp koo xam ne bàyyiwoo wax bu ñaaw bàyyiwoo xalaat bu ñaaw suñu borom amul soxla sa xiif boobu ak sa mar woowu ki nga xam ne dafay bàyyi lekk ak naan bàyyi wax lu xaraam bàyyi xool lu xaraam kooku ci boppam moo ëpp daraja ci waxoon waaye daraja ñetteel bi nga xam ne xaasatul xaas ñoo ko jagoo mooy kooru aarifuna billahi yi mooy ñi nga xam ne yemuñu ci bàyyi lekk ak naan bàyyi xool lu xaraam bàyyi wax lu xaraam bàyyi wax lu seen yénnewul waaye loo xam ne lii sax waxtaane kese la amul bàkkaar sax dañ koy wattandiko seen xol itam daañu ko sàmm ba xalaat bu ñaaw sax duñu ko ci jéem a xalaat dañuy yéene saxal turu yàlla ci seen xol rek bari jàng alxuraan ak fàttaliku ëllëg teewlu seen bànneel xam ne dañu ci dugg koor boobu nag bu ko doom aadama bi saxalee kooku mooy koor gi gën a sell mooy koor gi nga xam ne nee ñu di am na ci jannati baaban laa yaqi fii siwa ahli siyaami faxtasib moo tax ñu naan àjjana am na bunt boo xam ne way woor ñi rek ñoo ciy dugg imam Malik daf daan woor ci weer wu nekk ñetti fan ndax gannaaw jëf dañ koy ful ba muy fukk bu dee ñetti fan ci weer bu ci nekk ñu ful ko bu muy fukk kon dana mel ne woor na weer yëpp kon mel ne woor na weer yëpp day mel ne woor na dundam bi ñu juddoo ba ñu ciy jóge dégg nga koor bi nga xamee ne loolu am na ci dana tërbiyee nit ci zahir wa baatin maanaam ci zahir ak ci baatin ni muy yare nit ci zahir moo di tàmm gi mu lay tàmmal wuuteeg sa bakkan ndax da ngay xiif gis ñam doo lekk mar day bëgg a dee gis ndox mu sedd doo ko naan jëlal naan doo ko naan waaye boo dee nit nga xam ne dafa jox koor xàqam dëgg xelam sax di ko dem di ko jéem a xool sax daf koy dëddu du mooy wane ne daf ko jaayanteeg boromam xelam te njaay sa xel waru la dellu ci li nga jaayoon njaay mu mat nag rawatina moo di diggante jaam ak boromam bu ko xasee jaay bu ñu ci def xelam bu ñu ko fàttaliku bu mu sax tawat itam naan koor metti na ak naan lee mu jeex di ko yàkkamti ndax nit bu ñëwee ci yow nga wan ko ci say waxin wala ci gisin ne yow day yàkkamti naa nga dem kooku sa nekk dootu neex te koor gannaaw dafay seede nit ci ëllëg te dana soowee nit yawmal qiyaam nit ki waru koo wan dara ci ne doy la naa ci yow wala na nit nga xam ne jox na koor xaqam yooyu yëpp dana sàmmanteen moom tàmmal gi mu koy tàmmal mu wuuteeg bànnee xam dañoo bëgg bu koor gi jeexee itam mu tàmm loolu wéy ci bis boo xam ne gis na lu ñu ko tere tàmm googee mu ko tàmmoon mu bàyyi loola mu def ko ci cëram yi nga xam ne mooy juróom-ñaari cër yi ko suñu borom dénk ci yëpp du ci xool lu xaraam ndax du ci déglu araam ndax cër yooyu yëpp bu ci nekk tarjumaan la ci xol bu ci nekk dafa mel ne que ak lii nga ci nekk ba jàpp ci xol bu ci nekk day jeexital ci xol xool boo xool loo xam ne di lu xaraam la dana jeexital ci sa xol te daf koy def ab gàkk boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na du dañ ba yawmal xiyaam du dañ moo di lan boo ko tuubee génn ci ba faw fa yéene bañ caa dellu itam dana dañ waaye dana fekk ne loolu boo ko defoon te fekk gàkk boobu ñëw fa dana la yokk boobee la wax ne dootoo ko dab maanaam dara raw na la loo xam ne du la dabu mais sallallahu alayhi wa sallam wax na ne doomu aadama dana gis bàkkaar boo xam ne dana ko yóbbu àjjana ba mu ko waxee saaba yu jaaxle ñu ne ko loolu na mën a amee mu ne mooy nit ki nga xam ne ba mu jëfee bàkkaar ba noppi dafa tiit moo xam ne dana taxaw ci kanamu yàlla te dana ko laaj te benn mu baal ko dana mën na koo toroxal ba noppi baal ko wala buñ ko ram muul mën na fekk ne dana ko dugal safara ndax am fóot lay doon gàtt boo gis fóote ci war mu fàttaliku loolu ci
tuub diiru dundam di yokk ay jëfam yu baax ngir suñu borom baal ko di ko def ba nga xam ne yoolam dana bari goo xam ndax ay jëfam ak cawaram ci jëm ci yàlla bari goo xam ne bu dul woon bàkkaar boobu mu defoon bu dul woon tuut moomu mu tuutoon kon du ko def kooku kon ñu ne loolu sowee na ko ba tey ñaari jëmm daañu bokk def benn bàkkaar ci am ci yool boo xam ne dafay nekk ay angaar bàkkaar boo xam ne dafay nekk ay angaar ci am ci lu tuuti ci am ci lu toll ni diggante asamaan ak suuf ndax dañuy seet seen xol ci waxtu wa nga xam ne ñu ngi jëf bàkkaar bi ki nga xam ne dafa jëf bàkkaar bi woyefal ko lool defu ko muy dara kooku moo gën a rëy bàkkaar waaye ki nga xam ne bi ñu koy def dafa tiit xam ne mu ngi def lu bon te xamul lu ciy mujj ba mu ko jógee mu nekk ci xolam kooku moo gën a néew bàkkaar kooku itam ki nga xam ne xaala boobu maanaam melo woowu nekk na ci moom ba mu ko jógee mu gën a yokk ay jëfam te tuub kooku moo gën a néew bàkkaar tuub nag dafa am ay charte mooy waxtu nga xam ne nit ki mu ngi tuub na am rëccu ci ne bu yëgoon du ko def na ko metti ba naqari ko ba mu rëccu ko ñaareel bi na ko ci yéene dootu ko def mukk ba mu dëgg ci moom loolu moo di charte tuub waxtu boo xam ne loolu am na rek suñu borom baal na ko loolu wér na te koor bu ñu seetee ay yoolam dafay yool yoo xam ne bari na li ñu waxoon ne dafa am deret yoo xam ne koor daf koy woyofal te daf koy sellal ba nga xam ne xol bi du muur xol bi ba maanaam mën a demal basira xam ni ñu ko mën a waxee tubaab daal intuition la koy wax basira daal mooy gisu xol mooy leer xol yi daal dañoo gën a leerante dañoo ëppanteel ay leer yàlla képp koo xam ne moo la ëpp leer ci xol moom la jaamu yàlla di gën a neex ci moom la jaamu yàlla am di gën a sell moo lay gën a itam ragal def lu bon nit ki nga xam ne moo leeram néew mën na dem ba tollu foo xam ne sax dana jëf rek ñu ko sant waaye du am di ci am bànneex wala sax léeg-léeg mu dem ba nga xam ne jëf bu koy jëf tayel la ciy am boo xam ne julli jot na xolam dana ne tukk ndax tayel bi mu tayele jóg loolu itam di nga leer gu yées gu dellu gannaaw moo koy def leer goo xam ne dafa manqué nit dana dem ba nga xam ne nag leer gi daanaka dafay jeex tàkk xam ne li muy wuuteeg yéefar bi tuuti lay doon kooku moom lañ wax ne reynu lañ ko tuddee reynu mooy xomaagi xol boo xam ne dafa xomaag xol nag bu xomaagee dara melul ne di teewlu bànneel yi te di ko wéet di jëlee sa xel ci ne fii ngay mujj di def ci sa xalaat yax yooyu nga xam ne dafa ràpp te ëllëg ci biir seeni borom te ñu nekk dara du leen fa fekk lu dul luñ jëfe woon ak di jàng alxuraan ak taxoo jàkk ak di toog ak borom xam-xam boo xam ne dafay waxtaan lu ci delloosi yooyu xol waxtu woo xam ne nekk na li ñu tuddee rëynu am na ci moom loolu moo koy dindi ay darajaat la nag darajaat kenn ki muy mel ne ci misaal ku gumbo kenn ki muy mel ne ku tëx gumbo kenn ki muy mel ne ku opp kenn ki muy mel ne ku dee ci nag alquran nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam innaka laa tusmi'ul mawta wa laa tusmi'u summa du'a iza wallaw mudbirina ci nelaw mën nañ koy yee ci nga xam ne itam dafa gumba mën nañ koo wax mu dégg ci noppam ci nga xam ne itam dafa tax mën nañ ko misaal waaye ci dee kenn mënu ko dara kooku mooy ki nga xam ne moom naagu na ci yërmande yàlla moom xolam dafa set dafa lëndëm koo xam ne moom la ñu wax al xulf xol bi dafa dugg ci biir xilaas wa qaalu qulubuna xulfun mooy li yéefar yi tontu woon bi nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi waare loolu lépp nag bu ñu waxee ne koor dafa mel ne saabu ak eau de javel boo xam ne dafa jàpp mbub mu tilim ci kaw bu jëmm ji jëfee koor li nga xam ne noonu la ko war a jëfee kon weeru du dee mukk weeru koor du jeex mukk lu dul moom ci boppam yokku ne ci digganteem ak boromam loo xam ne mënu si ko xiyaas te képp koo xam ne jéem nga sellal sa koor balay weer la dee loolu dana la leer da nga ko xam te kenn du la ko wax waaye dafa aajowoo jihaar loolu moo tax jihaadul akbar jooju ñu waxee woon mu dikk ci koor kon doomu adama bi ñu tax mu bokk ci yi gën a màgg dafa bokk ci nga xam ne dana tax suñu borom mu nuyoog suñu borom ndax suñu borom wax nañ ne am na juróom-ñeent fukki tur ak juróom-ñeent ci yi nga xam ne rek moom la doomu adama xam ci àdduna bokkul ak turam ba nga xam ne boo ko tuddee day dal ci moom na nga xam ne noonu la marto di dale ci dëkk nga xam ne loo ci ñaan suñu borom wuyu la du ko delloo mukk waaye tur yi nga xam ne moom la ñu xam bu ci nekk dafa am maanaa moo xam ne ñu yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na inna allaha taala xalaqa adama ala suratihi wa ulama yi am nañ ci ay ixtilafat waaye ñëw na ci tawraat ñëw na ci injil lam ayata créé à l'image de Dieu doomu adama bi nga xam ne suñu borom daf ko dund mu nekk xalifatullahi fil ardi mu wuutu ko ci kaw suuf xam nga daanu am sàngu delluwaat ci loolu lan moo tax mu mën a wuutu ci kaw suñu borom ci kaw suuf sa malaaka mënu koo wuutu wala déet nit ki kon doomu adama suñu borom dafa dajale ci moom yu bare yooyu nag am na ci yoo xam ne nekkul luy dimbali doomu adama bi ndax dafa am yoo xam ne suñu borom rek ko war a jagoo al kibriya te nit diine digal na ko mu jikkoo suñu borom yëpp ba mu def al kibriya
al istighnaa bi nafsi nit ki rëy suñu borom rek a ko jagoo nee na ku ko ci fekk mu lakk la màgg ak rëy suñu borom moo ko jagoo doomu aadama nag gannaaw suñu borom daf koo bind ci melaw suñu borom loolu nekk na ci moom naka noonu doyloo sa bopp doomu aadama joo gis moom defe na ne maanaam daal teg na boppam koo xam ne moom àggu ko seet jihaarul la ba kanam ba àgg ci ñu bëgg a wax yooyu nag gannaaw nit dafa ñëw ci kaw suuf ñu tobbil ko fi sas woo xam ne maanaam muy waru garam woo xam ne war na koo gis moo di melo yooyu nga xam ne dañ ko bindaale ci moom te suñu borom buddiloowu ko waaye daf ko koo tàggatloo ba mu nooy yooyu bokk na ci ay kibriya rëy bi nga xam ne suñu borom rek moo ko jagoo ndax moo ko yeyoo doomu aadama koo xam ne dañ la bindale ci sobe biir bi ngay bind ci adduna sobe nekk ci sa biir ngay fàtte di naax di tële di aajowoo ci lu nekk nga xam ne buñ la nag sa bopp yow dong sa dara du sotti yow rëy waru la gannaaw loolu boo seetee fa nga jëm ëllëg nga xam ne suuf lañ la bindoon ci suuf ngay dellu si yaram bii day ràpp ba dellu nekk te dañ lay taxawal dañuy jéggi si ràpp te ba xam jëm asiru ma lawarihi nasiru gën a jege ay clientam Ndeye Teranga Café yematul rek ci café yu neex te sell yi mu leen doon jaay léegi daf cee yokk ay bisaab moo xam muy bu xonq wala bu weex yokk itam buy ak saab-saab ñu gën ko xam ci nebedaay produit yi naturel yooyu ngeen daan jëfandikoo te mu baax lool ci seen wér-gu-yaram ci Ndeye Teranga Café dong ngeen mën a amee bu original bi nga xam ni day baax lool ci seen wér-gu-yaram mbokk yi kon bu leen tardé numéro baa ngi noonu di daw ci écran bi gaaw leen gaaw ngeen jokkoo ak Ndeye Teranga Café mu livre leen ci bisaab yi muy jaay ngir koor gi ñu jëm mbokk yi koor gi ñu jëm tànn ci bisaabu Ndeye Teranga Café mooy meilleur choix kon gaay yi bu kenn dem feneen di bàyyi Ndeye Teranga Café su ngeen bëggee sàmm seen wér-gu-yaram Ndeye Teranga Café dund yëpp ay baax zukari bi aqlami wa qalbi